Serigne Seydina Mandione Laye asalaamaaleykum Serigne bi. waaleykum salaam Babacar. Seydina Mandione Laye doom nga ci xalif général des Layènes Chérif Abdoulaye Thiaw Laye ñu war a waxtaanee appel bi nga xam ni door na démb tey lay jeex waaye wute na ak ya daan am ni mu demee woon daaw rek ndax mbas mi ni mu toll ci réew mi moo tax ngeen sàkku ren ci taalibe yi ku ne fa nga nekk nga defee ko fa noonu la. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala ashrafil mursalin sayyidina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Babacar nu ngi am mbégte nag lool ndax yàlla dafay def at mu jot bu nu egsee fii lu mel ni xew ci Sénégal ngeen bu ma fet si tonnerre invité ma ci seen rajo bi ñu bëgg a waxtaanee lu mel ni appel ak li nga xam te ni que ni mooy actualité ci réew mi kon loolu dañ ci am mbégte lool ñu ngi leen di gërëm di leen sant di nuyu nag ñi ñu fi fekk ñëpp di nuyu borom kër gi ak ñi nekk ci rajo bi yëpp jàppale ni suñu xol sedd na bu baax. li nga wax nag loolu rek la ndax contexte bi ñu toll fi ñu toll ci jamono. toll na fa nga xam te ni que ni nii lépp loo mën a def te jëloo ay matuwaay xalaat ni dañu nekk ci contexte bu doy waar loolu yëpp dafay tax nu nit nu toogoon xool seetaatal su ngeen gisee amul woon communication dès le départ loolu lañ doon éviter parce que dañu xamoon ni que ne suñu teeloon a départ dana am rush ba nga xam te ne dana ñëw ci Yoff te su boobaa day naxari contenir. moo tax bi njaboot gi toogee waxtaan nu xalaat ni que ni fi ñu toll ci jamono day mitti lool nga dajale njaboot gu mel noonu xam ngeen Yoff ni mu mel xam nga ko doo Yoff da daan fees ba nga xam ne te ni doo mën a sax dox ci biir Yoff kon xam nga ni loolu problème la doon moo tax sanga yi bi ñu toogee waxtaan xalaat ni que ni loolu moo gën a jaadu mooy ñëpp ñi nga xam te ni que ni mënuñoo egsi nga xam te ni que ne war nañoo mën a toog fa ñu toog nu def seen appel fa ñu koy defee. waaye nag dafa am loo xamante ni que ni mënul ñàkk ndax dama wax ni que ni bés boobu dafa am solo ndax bés boobu nga xamante ni que ni moom la Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam taxawoon fii ci Yoff wax ni ajibo daaya la yaa maasara al insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum bés boobu damay wax ni que ni ba mu ko waxee nit jóge na fen fu nekk ci àddina ñii di war fas ñii di war gëléem ñii di war mbaam ñëpp di wuy si ji woote boobu kon damay wax ni que ni yor boobu yor bu am solo la. moo tax damay wax ni que ni ñëpp ñi nga xam te ni que ni mën na yàlla dogal na ñu mën a egsi nu egsi tey jii ci suba d'ailleurs Yoff est en train de refuser du monde ñu def ay ñaan yi nga xam te ni que ni def fa tawhid waxtaan ak njaboot gi ñaanal leen ñaanal réew mi ñaanal àddina bi defe naa loolu defe naa ni que ni moo gën a jaadu. mais li ngeen doon bañ di dajaloo bi ba du mujjee am ndax bu ñu xoolee yor jàmmalaay bi ni fu nekk waaye jógee fa ñëw déjà respect mesures barrières yi est-ce que du poser problème ba xamante ne la ngeen doon bañ tax ngeen wayfal mbir yi loolu moom mu nar mujj am. waaw xam nga dafa am loo xamante ni que ni ci àddina day naqare canaliser xam nga ki nga xam ne dafa am ngëmam am yaakaaram mënoo ko ni que ni bul ñëw. waaye jël nañu toutes les dispositions ya nga xam te ni que ni lépp lu ñu mën ci respecter les mesures barrières danañu ko def damay wax ni nag Yoff yaatu na barab ba yaatu na ba ca ndox ma sax tey ji bu ca nit ñi mënoon a taxaw danañ fa taxaw tey ndax loolu dafa leen jaral moo tax incha allah lépp la nga xam te ni que ni war na ci organisation danañ ko taxawee ba lépp jaar fi mu war a jaar ñu dugg ci ak jàmm génn ci ak jàmm. ren thème bi ngeen jëloon daaw moom ngeen jëlaat mooy le rôle de l'éducation dans la lutte contre l'extrémisme maanaam yar gone yi ba du ñu jéggi rëdd wi nga xam ni fa la nit war a yem ci taxawaay ci àddina bañ a ëppal tombe waral ay gaaf ndax lii fi xew fan yi ci réew mi méngoo nag li ngeen jagleel appel bi ci thème bi. waaw Babacar xam nga Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam soo xoolee bi mu wootee ak léegi yàgg na lool soo xoolee it njabootam neex nañu ràññee ci foo dem njaboot gu am yar lañu ju am teggit lañu ju it ñu dégg ndigal lañu kon loolu dafa am solo loolu nag dañu koy partager ak àddina bi yëpp
ndax soo demoon tey fu mel ni Yoff Cambérène wala Yeumbeul wala Malika di nga fa fekk ndaw yoo xam te ni que ni tey jii yar nañ leen yar ba ñu leen war a yar teg nañ leen fa war man teg dañu ngay def la ñu war a def kon ñooñu amuñu sikki sàkk ci ñoom loolu nag moo tax loolu ñu bëgg ko partager ak àddina bi yëpp war ni que ni valeurs yooyu nga xam te ne Seydina Limaamu muy alayhi salaatu wasalaam inculqué na ko njabootam loolu la ñu bëgg di waxtaane nga xam te ni que ni kenn ku ci nekk da nga ci jël la nga xam te ni que ni soo delloo da nga ko mën a jariñoo évidemment li nga xam te ni que ni moo fi xew fan yi gis nañu ko mais Babacar dama waxoon ni que ni gëmoon naa ni dina am saafara ndax xamoon naa ni que ni kilifa diine yëpp kenn ku ci nekk tànk ba nga waroon a jéggi yaa ngi ko doon jéggi di wax ki nga war a waxal faw nag nit ñi xam leen na damay wax ni que ni kilifa waxam du nekk sur la place publique kilifa ka muy waxal la muy wax ak moom mu ngi koy wax ak moom te bu nu ko génne ci mbedd mi waaye war nañu gëm ni que ni mbirum ba mu xewee ba léegi amul kilifa diine boo xam te ni que ni jokkoowul wala waxul ak ñoo xam te ni que ni jigéen nañu kilifa gu màgge loolu it daf may conforté ndax dama xam ni que ni kilifa diine yooyu yëpp suñu ñaanee dara xam naa ne aussi njiitum réew mi am na yëg-yëg ci ñoom kon xamoon naa ni que ni sikki sàkko moo ne que ni dina am solution du mu gën gaa te it gëm naa ni pouvoir yi président de la république am il a des pouvoirs discrétionnaires yoo xam te ni que ne mën na koo téye à tout moment pour mën a régler wala mu mën a fay yenn yi moo tax ma ne woon incha allah dana am solution boo xam te ni que ni bu am solo doon loolu nag. mais gis nañ ay nit ñi ñàkk seen bakkan ci fitna yi ay toj ak ay yàqaate te yéen ndaw ñi ngeen di waxal thème bi sax ci wàllum ndaw yi la yar ndaw ñi nu jàngate li nga xam te ne xew na ndaw ñi di toj ak di yàqaate ak ñi ci ñàkk seen bakkan. waaw loolu métti na ñëpp naxari na ñëpp waaye àddina moo mel noonu mbir su jógee su amul teelul am saafara ba dégénéré foo mu andi yu mel noonu moo tax. ma xalaat ni que ni aujourd'hui dafa baax xam nga Sénégal dafa am na mu bindoo Sénégal dama ne këru diine yi sook lañu bu doon nekk ñooy jiñ yi nag su faxee rek néeg bi day daanu kon nag kilifa diine yooyu war nañ leen a bàyyi xel di leen jox seen cër di leen déglu loolu nag dafa may yóbbu ma wax ni que ni jot na aujourd'hui que Sénégal gi nga xam te ni que ni nous sommes à 85 ou 90% musulmans jaadu na aujourd'hui mu am ce qu'on appelle un conseil supérieur islamique organe la boo xamante ni que ni ma ko xalaatee organe de veille la d'alerte et de conseil organe boobu bu fa confession yëpp nekkee danañu mën a anticiper sur beaucoup de problèmes yoo xam te ni que ni dana war loolu moo war a tax ni que ni lii su amoon tey ji loolu. bu ci xalif yi jiitoo dina gën a am solo. loolu laa wax dama ni confession yëpp laa wax dama ni bu ci xalifa yëpp ku ci nekk tànn ndaw bala doy ñu boole leen ñu nekk organe de veille d'alerte et de conseil loolu suñ ko defee conflit yi nga xam te ni que ni day ñëw wala ñëw na bu ñu ca taxawee dafa mel dinaa yaakaar ne dana am saafara. kon loolu dama koy ñaan monsieur le président de la république su fekkee ni que ni mu ngi may dégg wala ko dégg mu jotali ko ni ko jot na parce que ni ñu gis ren kilifa diine taxaw bi mu taxaw te it bi mu mettee ñëpp seen xel ci ñoom la ñu dem demuñu ci xel beneen xel na kilifa diine yi wax nañu jóg nañu kon loolu defe naa ni que ni leer na ci boppu nit ñi kon nag ñooñu place bi ñu war a am ci réew mi war nañ leen ko war a te it mais sauf que kilifa diine yi du rek jullit yi église bi mi ngi fi te Sénégal pays laïque la donte 95% ay musulmans lañu boobaa nu ngeen def ñi nga xam te ne ñoo bokk ci jàngu bi. moo tax ma ni leen toutes les confessions su ma waxee confession rek làmb na ñëpp kon ki gëm ak ki gëmul yëpp organe la boo xam te ni que ni ñëpp dañu nekk ci biir parce que Sénégal c'est un pays laïque waaye bu ñu fàtte ni que ni c'est un pays ak grande partie musulmane donc loolu aussi duñu ko bàyyi xel moo tax. kuréel la boo xamante ni que ni ñooñu ñëpp dañu cay nekk mu nekk loo xamante ni que ni dañ fay waxtaane di anticiper sur certains conflits moo nga xamante ni que ni fa mu waroon a àgg du fa àgg kon loolu dama koy ñaan kilifa réew mi bàyyi ci xel su fekkee ni jotul a sotti it gëm naa ni que ni ñi fiy ñëw ñi bëgg réew mi di ko laaj su boobaa danañu teg loolu ci table ji parce que dafa jot que mu am organe bu mel noonu parce que bi li xewee tey ji ñoo ñëpp la ñu yaakaar église wax na kilifa diine yi wax nañu borom xam-xam yi wax nañu ñëpp wax nañu kon loolu dafay firndeel que ni loolu dafa mën a ne kon nag nañu ci bàyyi xel ndax loolu dafay indi stabilité ci am réew parce que réew bu amul stabilité dara du dox
su amul stabilité économie am du dox su amul stabilité it coow li dana bëri déséquilibre baaxul injustice baaxul kon yooyu yëpp dañu ciy bàyyi xel ba nga xam te ni que ni su ëllëgee si biir dinañu mën a anticiper ci yu bare. est-ce que da nga bëgg a wax ni ci li fi mujjee xew ci coowal Ousmane Sonko si daa am injustice boo ci seetlu. waaw su ma waxee injustice du ma jël rek kaawu Ousmane Sonko parce que je ne maîtrise pas dossier boobu xaw ma ndax li ñuy wax am na xaw ma lu ñuy wax am na wax amul waaye lu ci mënte am dana leer parce que dana jaar fi mu war a jaar moo tax ma ni que ne justice dafa baax parce que justice su amee su fekkee ne am na ñëpp dinañ ko xam su amul it ñëpp dinañ ko xam ndax su fekkee ne nag justice amul ay la yéwén dafay lënd ci boppu nit ñi ba bu ëllëg si biir mën na jër lu ne te nag yàlla dafa xam ne daaw ni ko ni dama lay yónni pour nga woote ndax yow vous êtes le juge des juges sooy woote nag na nga woote ci dëgg te bul topp sa passion ndax soo toppee sa passion di nga wàcc sama yoon te ñëpp ñu wàccoon sama yoon bés penc dinaa leen mbugal moo xam te ne tar na kon nag kuy atte ak ku ñuy atte yëpp kenn ku ci nekk sa ax ak sa yello nañ la ko jox ba mu mat sëkk moo tax loolu du ma ci sori. kilifa diine yi seen taxawaay ci réew mi am na solo lool ndax ay wi doon waa jib fay nañ ko waaye est-ce que seen tànki jàmm yi war naa jatang yoon ba ku def waree su laa atte. déedéet moo tax ma ni justice dafa baax ci am réew justice bu amul ci réew bés bu lu mel ni amee bu dégénéré woo kenn mënu ko téye te it gëm naa ni que ni amul benn xalif fii ci Sénégal boo xam te ni que ni daf lay sant wala mu lay wax la nga xam te ni que ni bokkul ci li nga xam te ni que ni moom la lislaam santaane ndax njaboot nag ku ko yor faw nga jaboote ku ne di nga jabooti ku baax di nga jabooti ku baaxul waaye damay wax ni que ni kër lépp ngay boole pour que kër gi mën a jag doon rek ñi baax laay fat sama kër ñi bon ma génne leen ci biti kon ñooñu ñëpp kilifa yi la ndax gis nga soo xoolee coow li kilifa yi yëpp kenn ku ci nekk sa njaboot nga fa kilifa gu nekk tey ji boo demoon sa njaboot toogal fa ma la toogaloo ñëpp toog fa kon loolu dafa am solo moo tax ma ni Sénégal su doon am néeg la ji ñi yëpp mooy kilifa diine yi bés bu ji ñi nag màbbee lépp dana màbb kon nag loolu dafa am solo lool ci suñu réew mi. léegi nu ñu nar a gérer situation par exemple fekkee ne problème bu am justice war ko lijjanti mu nekk ci kanamu yoon kilifa diine yi jug ngir jàmm réew mi boobaa tamit est-ce que du am jafe-jafe maanaam déséquilibre day am yoon dootu mën def liggéeyam ni mu waree. mais Georges bi yëf yi commencé déggu leen kenn wax ci parce que xalaatoon nañu ko nii. foofu la yem justice dafay def liggéeyam ni mu ko war a defee mais nag gis ngeen développement bi li mu ci li fi mu egsi développement bi nag fi mu egsi moo neexul kenn te bu ñu bàyyi woon aussi réew mi tàkk kon nag loolu faw kilifa dina jog te it defe naa ni que ni loolu ñëpp ñoo ko laajoon koo dégg mu ne na kilifa diinay wax kon nag kilifa diine yi ba mu jotee wax nañu waaye nag du caaginu dañuy wañ diw wala ñu wañ diw ni ko defal nanga déedéet ndax kenn ku ci nekk la ngay def su dee mu nga jaar ci yoon kenn du la ci am lu mu lay xarab ëllëg waaye nag soo wàccee yoon ay léwén nit ñi dinañu xam ni que ni lii baax na wala lii la baaxul. thème bi buñ ci dellusee thème mu appel bi yar gone yi ba duñu am melokaan wu jéggi dayoo extrémisme loola ku ko war a def waajur yi l'école bi sëriñ si. ku war a yar gone yi ba du nu mel nu nu war a mel nu nu warta mel. waaw Babacar yar boobu defe naa ne ci kër yi la war a commencer ndax kër yi foofu la xale yi di juddoo foofu la ñuy màggee ba la ñuy génn ci biti kon yar bi ci kër yi lay commencer moo tax ma wax la sànq ma ni la Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam soo demoon ci dëkk yooyu ma la wax kenn ku ci nekk de ëtt ba nga yaroo. yar nañ la fa yar bañ la war a yar def nañ ci war a def liñ ci war a def ba nga xam te ni que ni soo génnee ci mbedd mi di nga am comportement ba war a comporter wu kon nag yar boobu dafa war a commencer ci kër gi bala muy génn ci mbedd mi kenn ku ci nekk nag am nga ci cër ndax su génnee ci mbedd mi ñi ci war a wax war nañ ci wax kilifa diine yi war nañ ci wax kilifa aada yi war nañ ci wax jàng bi war nañ ci wax ñëpp war nañ ci wax ndax dafa am Sénégal lu mu bindoo damay wax ni que ni Sénégal ci àddina bi ci Afrique dafa am spécificité damay wax ni que ni li yàlla dëxëñ ci kilifa yu baax ci réew mi amul fenn ci réew mu ne kenn ku ci nekk nag la nga dangay demoon sax ba nga ne que ni xaj na bu woon yonent bi man lay doon kon xam nga ni loolu lu am solo la ci am réew moo tax loolu war nañ ci bàyyi xel lool ni ñooñ ñëpp seen njaboot rek ñoo fi nekk ñi nekkoon ci tali bi ñëpp tey jii njaboot yooyu rek lañu
ñoo ñëpp nag tey ji bu ñu woon seen njaboot toog leen déglu leen ñëpp dina toog moo tax ma ne ñooñu dañu leen war a delloo seen gëdd jox leen li ñu leen war a jox ba nga xam te ni que ni yar boobu dinañu mën a continuer di ko yar njaboot gi ba nga xam te ni que ni yu bare duñ ci mën a àgg kon daal jàpp leen ni que ni yar bi moom ci biir kër lay commencé bala moo génn ci biti su génnee ci biti nag kilifa yeeg yu diine yeeg yu aada yi kenn ku ci nekk am nga canaux ya nga xam te ni que ni soo ko defee wax ko sa njaboot dinañu dégg la nga wax. par rapport à sànq conseil supérieur islamique bi nga doon wax sànq yaa ngi woon sa confession yëpp dañ leen ciy boole ci catholique yi est-ce que du ñu soppi tur yi au lieu de conseil supérieur islamique par exemple ñu ne conseil supérieur religieux par exemple ñëpp jógi ci seen bopp moo gën boo ne islamique rek islam lay renvoyer. wax nga dëgg xam nga loolu dama xalaat ne rek war jot na Sénégal am organe ba nga xam te ni ñooñu ñëpp dinañ ci mën daje. mu tudd nii wala mu tudd na la yebbe na la ndax Sénégal daf bu ñuy wax jullit it gis nañu ko ni dëkkin bu ñu dëkk ak ñi bokkal ak jullit ñi kon nag dëkk bu rafet la kon it leneen lu ñuy def it ñoo koy ànd di ko def kon mu sant nii wala mu tudd na la lebbenn la loolu dama ko lancé la ñu koy tuddi nag ndax liggéey la boo xam te ni que ni liggéey bu am solo lay doon bu yaatu lay doon kon nag loolu yëpp bu ña war a daje suñu dajee danañ ko tuddee nañ ko war a tuddee ba nga xam te ni que ni bés bu taxaw jotee bés bu wax jotee ñoo ñëpp suñu génnee bu ñu waxee am na yaakaar ni jàmm dina am ci réew mi. lii faral di yee fitna ci Sénégal du ci ay waaso du ci diine du ci tarixa du ci dara politiciens yi rek seeni xiiroo ki xëccoo mooy faral di taal Sénégal am na lu ñuy wax 3e mandat am na ñu jàpp ni kii fi ne bu firi woon askan wi ne du yóotuwaat dana régler problème yu bëri gëm nga ko. mais gëm naa ko xam nga damay wax ni que ni luy yee fitna wala muy taal am réew kenn waru ko wax wala kenn waru ko def kon dama xam ni que ni suñuy wax premier mandat 2e bay 3e mandat te constitution bi leer ci bopp nit ñi juriste yi it leeral nañ ko xam nga Sénégal dafa am paradoxe boo xam te ni que ni damay nettali benn anecdote dama toog ak sama waajur booba ndeysaan ñu ngi seetaan télé mu amoon benn débat ñaari pouvoir opposition ñuy débattre coow li bari ku nekk naan réew mi toj na yëgu mi yàqu na kenn naan réew mi ni mu neexee musu la neexee noonu góor gi di ko xool ba yàgg mu ne waa bàyyi ma ñoon mais ñii kan moo ci wax dëgg donc xam nga loolu dafa doy waar dañoo dem ci réew mi ba nga xamante ni que ni kenn xamatul kuy wax dëgg ak ku dul wax dëgg te yàlla dafa wax ni que ni bàyyi leen jël dëgg bëgg ko def aw fen wala ngeen jël fen bëgg ko ba def dëgg wala talbisul xaq bil baatil wa taktumul xaq wa antum taalamun yàlla nee na rëbb naa ñu mel noonu kon nag kenn kuy def politique ak loo jiite ak sphère boo mën a ne bu dëgg jotee na nga ko wax bu taxaw jotee na nga taxaw wax la nga war a wax ndax far baax na waaye bul far ba wax loo war la wax wala nga def loo war la def te gëm naa aujourd'hui que ni monsieur le président de la République mën na yeewi nit ñi ñëpp parce que mën naa wax ni que ni lii laay def wala du ma def nangam loolu nag nit nag mënoo wañ loxoom ni ko faw lii nga def waaye su bëggoon tey jii lépp nooy lépp tegu ci yoon mën na ni que ni kat ay la yowén lii moo xew nii moo mën a am lii moo mën a am loolu ñu daal di ko passé dëkk bi daal di continuer dox ndax nous avons d'autres défis dafa am loo xam te ni que ni fukk fii jamono toll waruñu fi nekk di xiiroo ak ŋaayoo ndax défis yi ñu nekk sur le plan économique sur le plan social defe naa ni que ni su fekkee ni que ni jëluñu ko à bras le corps ñu nekk fi di werante ci ay mandat ay nangam ce serait une catastrophe parce que gis nañu àddina bi que ni fépp économie yëpp presque ñu ngi commencé nërmeelu te nun ñi nga xam te ni que ni bariwuñu doole suñu toppee loolu ce serait une catastrophe. jërëjëf Seydina Mandione Laye doom ci xalif général des Layènes Chérif Abdoulaye Thiaw Laye ñu doon waxtaanee àddina tombeek ñaareelu bésu appelu ren bi nga xam ni mbas mi tax na dañoo wàññi teewaay bi ci bërëb yañ ko daan defee ñu yendu ak jàmm jërëjëf Fatou Ndiogou Diène